Comme que khalat mo premier ve ga ngalat e ou doxo rek nday indit na bo alan fe ili baye ke kerve bo parce que ganu mofka bo nga ando kale kam ikam to fidil mat kema ikal kine kon keke affaire shaytani yo ilaye comme affaire shaytani yo imbi anga fat ngoyir ngoyira nga injiga nga ten tektal ilayna so anga ite kamil kawaru jangel ten injang ten kamil aso anga yit danwa a ufkida in no xam xam ada kuda annaten ambi anna in ala yanna in paske ra tokha rewe mbada ra tok beta naq kharba hay no en min salim ta jaxlan ta in injomi njaax yi e en d'ailleurs o deta ngan roga sanga inten sutura paske ne wine mayta fu ne doxole bindorna kina wa gañu ten o ndokale ke ta doxa faak a jega njaay nga andone ka ngaay bon balkon wa in xoytin tanum tuida bonder fidel na ciuso sutu tok a dawin to andan do kale wak a bolo parce que comme ka ba wak a bolo tayin kam do kale to yaga daw katan nan nin kaga te moju jax la ndayin je imo xna bo xo un jomi te re ak moju jek dole danaka mi re du ma kin hoyule a jega wanga ahama alla ye ga im bugu no ngoyru fet ta jego xa xo ya xama bo isutu wiine salamé kam bugu xoyanu o xa andona ye xam xam ke kere ka jigi ten koy kate la ci khalis awaga nga jeg passu ka tanom torna de kafa in lay ne karif tik population wage la yane lu le nga re da nga kere fo na tigesin wagu laye u fet fata gar mbala kara ye inor na maga en o lakata ba ta xamu xoy ala me ga imbug dal imbi pexey ngoy oustaz ken sate ve ngoy nga oustaz ken sate ve de jang men kamil fukuda annano chang den andim la ay bo oustaz ken sate fe roga foga nga ten refana ma ko op kiran ngasne in hirana ga han hiran man oustaz ka bo waxtan faden a de no de merci kuda mbagna ten ambi ina janganga kamil sawa janganga kamil to ambagu binena in ka andona ye han ta teg amen bo yakate bundi kwa ga it dambi in o xaga ko jot am waxtan wute no ho nda indam afule bes bes fe ko inen kiran ne hayo indam kan ah ina de wax de mom bi ande ke fi una in dal depuis dimanche bundi o hay doha ndok modou doxa ndok mbaya dox ndok sa dox faak ay timis wax deg ay xam mom ay xam mayu i ande koy defi una wax deg ande kefi una mom yi yak te mom ma do ma amaya sincèrement ñun xamu ñu lu ko wara parce que lundi passé ba légui la commencé lu mat 6 kër ngi ni lak nañ suñu kër mom lak na 3 fois ñetti neeg lak na dim lak na dimanche lak lundi lak mardi waaw lak na torop yak bi metti na li yak bari na xamuñ dal dañuy tok dal ba gis rek neeg tak dañuy tok ba gis neeg bu tak xamuñu lu ko waral wax deug yalla xara de koñ bi yeukando yi dal buñ yuuxo dal deuk ne dina ñew dal fay japp nañu ci ranger bi ci faute bi waaw deuk no yi dal ñoo ñu jappale mom yaaka mom bari na mom bari na deug deug parce que xam nga neegu jigen mom lal yek yere yek ventilo yek radio yek mom lool dal yakuna dal yakuna deug sax sagu xalé yi ñuy jang sax seen bagage yeb dafa yakku sa peur bu ta fay ñew no sa peur premier lundi passé la mosone ñew moy bi keur baye dam fay di lak mais fane yeb mom sa peur ñewul.